Ousmane Sonko dañ ko war a dimbali waxoon naa fi ay sarax ne dañ ko war a génneel nit ñi defuñu ko wax naa fi ay ñaan yuñ ko war a defal kenn taxawut ci man nag li ma man mooy di ko ñaanal ci sama course gii sama daara ji ñu ko fiy jàngal ay kaamil di ko saxal yaa ngi dégg waaye nag dafa ñaan dafa bari ay xeet ta bari ay façon daa bari yu ci nekk yoo xamante ne fii may waxee yow nii réew mi mystique dafay bari yoo xam ne ca kaw la bàyyi ko ay kilifa yu mag ci réew mii di ko def njabar gi yëmut ci jëmmi Ousmane Sonko waaye jàpp nañ ci li ëpp ci sénégalais yi bu leen yaakaar mukk ne Ousmane Sonko mii dafa ëpp gàllaaj Macky Sall mii. kon Ousmane Sonko ëppul gàllaaj Macky Sall. maanaam dafa am yooyu du ma ci dugg ndax Sénégal day réew moo xam ne neexut a waxee. jaajëfal leen ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun mbokku internet bu 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci teewlu bi. yéen ñi nga xam ne yéen a safoo di topp suñu chaîne 5M TV Sénégal ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaara comme niñ ko baaxoo defee saa bu nekk seet si borom xam-xam yi jëmm ji jàpp naa ne mi ngi ngeen ko mu di Serigne Makhtar Sylla tey yu ñëwaat seetkat ak moom waxtaan comme nañ ko defee woon bi jàll seet sawaat ko fii nii fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xam ne moo di tolluwaay réew waaye itam ak itam la nga xam ne ma ngi ci yëngu di wàllum ñaan ko xam naa dañ ko bàyyi mu nuyu mbokk yi su ko defee ñu dugg ci li nga xam ne moo di waxtaan bi. alhamdulillahi alladi xalaqa alsamawati wal arda wa jaala zulumati wan nuura thumma alladina kafaru bi rabbihim yaadiluuna fa qutia daabirul qawmi alladina salamu walhamdulillahi rabbil alamin noo ngi sant yàlla moom mi nga xam ne moo bind asamaawi juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar bind duusi géej gi ak bind loo xam ne kenn xamut lum doon wa maa yaalamu junuuda rabbika illa huwa muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi ñaan sunu borom mu dollee leeral rawdatoom ba yàlla nay julli ak sëlmal ci moom bis bu yàlla sàkk ni mu ko waxee woon ne moo ko warlu di def moo ko ay malaykam waaye ñoo ngi ñaanal fu jullit mën a nekk ci réew mi ak ci bitim réew sunu borom defal leen jàmm te boole xol yi bismillah macha allah sëriñ bi kàddu yi rafet na xam naa dañuy ñëw ci li nga xam ne moo di waxtaan bi ndax sëñ bi waxoon nga ñu fi ay mbir yu doy waar ci Ousmane Sonko di wax ne Ousmane Sonko maanaam daal am na loo gis ci moom loo xam ne ñëwagul te jamono ji gis nañ ko loo xam ne waxoon nga ñu ko loo xam ne par exemple daal ñun booba gisaguñ ko te jamono ji am na la nga waxoon daal am na maanaam sëñ bi lan moo lay wan jamono ji maanaam ci loolee lan moo la ciy wan maanaam daal lan moo lay wan ci loolee ci mbir yi ñëwagul. waaw du jamono ji Sonko 2018 ba tey maa ngi ciy wax li ma ci wax it ñëpp dégg nañu ko. damay wax ne man samay wax jalub muus la. booy wàqi rek di gis. booy wàqi gis. waaw tey du ma doon nitug xamoon naa ko nitug waxoon naa ko lay doon. lu ma gis ci réew mi danaa génn wax ko sénégalais yi. waxoon naa leen bu yàgg na leen Ousmane Sonko da ngeen a jàpp ne am na kaaraange waaye kaaraange gi des na. kon Ousmane Sonko amul kaaraange. kaaraange gi dafa des. dafa des ndax Sonko moom li muy dund mooy lu dul yàlla neen la. te lu dul yàlla neen la. sénégalais yi dañ koy wax lu baree bari dëgg la. waaye alquran du yàlla te dug neen. Muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wasallam dug yàlla te dug neen te yàlla wax ci alquran ne yónni naa ay yonente yu bari ñu rey leen ci lu dul dëgg. wa yaqtuluuna lan bi gayri xaq moo ko wax bi gayri xaqin moo ko wax ca Ali Imran suratu Ali Imran moo wax it wa yaqtuluuna nabiina bi gayri xaqi ca suratul baqara ku toll ne yàlla nag bu ma nee yónni ab yonenti garaatub yonente ci la garaat yem jox ko mission bu toll ni mission bi laa ilaha illa allaahu mu dikk suñu borom bàyyi kook ay noonam ñu rey ko ci lu dul dëgg kon xam nañ ne képp ku dikkaat ci mujjug jamono jii bëgg a taxawal li nga xam ne moom mooy ak dëgg da nga daj lu mel ne lañ dajoon Sonko nag xam na loolu ndax wax na ne ahasiba annaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuun wa laqad fatanna alladina min qablihim fala ya'lamanna allahu alladina sadaqu wala ya'lamanna alkaasibin waaye loolu waxi kase doyu ci Ousmane Sonko dañ ko war a dimbali waxoon naa fi ay sarax ne dañ ko war a génneel nit ñi defuñu ko wax naa fi ay ñaan yuñ ko war a defal kenn taxawut ci man nag li ma man mooy di ko ñaanal ci sama course gii sama daara ji ñu ko fiy jàngal ay kaamil di ko saxal yaa ngi dégg waaye nag dafa ñaan dafa bari ay xeet te bari ay façon. mais est-ce que nekkul ni maanaam sarax yi ngay wax nañ ko joxe ak yooyu maanaam nit ñi dañuy dem ba gis ne sëriñ ñi dañuy bëri ku nekk naan joxe sarax ku nekk naan defal nangam est-ce que taxul looloo tax nit ñi sawluñ ci mbir mi. waaw xam nga loolu it sëñ Fall daa waxoon ne kuy def ko romb nga ne du waaja dana la romb dem li wér te wóor mooy sarax ñun ñëpp maase nañ xam ko xam na it kenn du ko làmbatu dafa war a tege ci xam bu wér a wér sëriñ siy wax it bari na waaye boroomam xel dëgg koo diglu mu wax nga xam la muy wax dëgg la wala du dëgg
maanaam loolu sax danañ ci dikk ci biir waxtaan wi ndax loolu yi sëriñ si di wax dëgg la wala du dëgg ak yan sarax la war a def ak sarax yi wan yoon lañ ko war a jaarale waaye sarax képp sax da dut ab yamu daa bëri yu ci nekk yoo xamante ne fii may waxee yow nii réew mi mystique dafay bëri yoo xam ne ca kaw la bàyyi ko ay kilifa yu mag ci réew mii di ko def njabar gi yëmut ci jëmmi Ousmane Sonko waaye jàpp nañ ci li ëpp ci sénégalais yi te loolu dana gën a feeñ bu baax a baax a baax at mii ñu bëri danañu ci dee ay accident yu bëri dana ci am kilifa yu bëri danañ ci faatu sagub ñu bëri dana ci sàggeeku suturas ñu bëri dana ci xàddeeku fi mu ne ni li ëpp ci sénégalais yi koo waxal danaan la sama yaram daa fasu damaa mel ni kuñ takk te xamuñu lan moo ko sabab bu leen yaakaar mukk ne Ousmane Sonko mii dafa ëpp gàllaaj Macky Sall mii. kon Ousmane Sonko ëppul gàllaaj Macky Sall. maanaam dafa am yooyu du ma ci dugg ndax Sénégal day réew moo xam ne neexut a waxee. waaye daal saa bu nit xëyee jaar penku. nit mën naa xëy jaar soowu te maanaam bëgg naa nga leeral ndax da nga ne Ousmane da ngeen a jàpp ne Ousmane Sonko moom. maanaam képp kuy boromam xel. li may wax dama ko maanaam dama laa bëgg a wax ne la. lépp loo xamante ne nitug yàlla. mën naa joggi ca leerug yàlla def ko. waaye saytaane mën naa joggi ci lëndëmuk saytaane ba def lu toll noonu wala lu ko ëpp ci jeeyaluk sama borom subhanahu wa taala mbir moo gis dafa am aw yoon Sénégal nag day réew mu naqaree waxee réew mu naqaree waxee la ndax du ñu jéem a xàmmee ba ràññat la lan lii ndax lii ay dëgg la wala lii ay nar la waaye li may wax lépp danañ ko xam insha allahu tabaraka wa taala waaw masha Allah sëriñ bi jamono ji réew mi tàng na lool jàmmarloo yi métti na lool sëñ bi lan moo mën a indi ak dal ci réew mi li mën a indi ak dal ci réew mi mooy ñi war a wax ñi yàlla jox nguur it ñu xam ne nguur gu dul nguur sama borom subhanahu wa taala dana maanaam dana jeex jàmmi réew mi moom ki jiite réew mi moom moo ci mën a liggéey 99% ci jàmmi réew mi moom la su bëggee ak dal am ak dal daa di am léegi waaw moom nag fi mu taxawee gis nañu ko mook ay ñoñam mel na ni përewuñu ngir bàyyi man na képp koo xam ne yaa ngi ci réewum Sénégal mii tey nituk alquran wala ngay nituk daara wala sama borom jox la dara ci baatin wala ci sekkarey alquran ak tur yàlla lu mu tuut lu toll ni sarra maa ngi lay woo ci jàmmi réew mi ndax kat nañ xam ne tooñ gi ak néewalaate doole gi bari na lool taf li feeg loolu dañut Sénégal mënta am jàmm li yàq am réew mooy injustice képp moo tax réew mi mënta am jàmm réew moo xam ne am na justice bu maandu rek jàmm daal di fay am insha allah tabaraka wa taala waaw bii jàll bi ñu fi ñëwee waxoon nga ñu ci maanaam bokk Ousmane Sonko ci présidentielle 2024 yi waxoon nga ne Ousmane Sonko mën naa bokk sax mën naa dem ba ci mujjanteel gi mu bokk waaw dama laa waxoon ne la waxi kase du ko tax a bokk waxi kase du tax a bokk mbir mi am na lu mu laaj am na lu ma ci leeraloon ci jotaay biñ mujjee def du ma ci soriwaat nag tey insha allahu tabaraka wa taala loola ñoo ngi ci liggéey fii nuy waxee yow insha allahu tabaraka wa taala waaye xamal ne ba bëccëgug tey jii gisuñu lenn lu ko teree bokk masha Allah sëriñ bi kàddu yi rafet na xam naa kon duñu guddal xam naa duñu fi jigee ci laajuñ la ci li nga xam ne moo di wàllum ñaan yàlla saa bu nekk bu ñu fi ñëwee rek nga wax ñu ci li nga xam ne jamono ji yaa ngi ciy yëngu baaxee ko ñi nga xam ne itam ñooy seetaan seen bi sëñ bi bëgg nañ nga ñëw ci wàllum noob baaxee ko ñuy seetaan waaw noob daa mënta ñàkk ndax balaay loolu sax noob ci diggante góor ak jigéen lañ koy def noob ak noot bokkuñu ñu bari dañ leen di jaawale noob xëxër moo ciy dox moom noot xëxër moo ciy dox jalaal la noob nag mahabba la moom ci jamaal la gën a jëm noot mooy dangaa nekk bitim réew tubaab ba ngay liggéeyal wala fii ci Sénégal wala entreprise ba nga nekk wala nit koo bëgg mu jox la dara kooku man li ma ciy liggéey ci aliwoy xànjar laa koy liggéey lii laa ciy liggéeyam mooy wa inna lanaa la ajran in kunna nahnul ghalibina li ma ciy liggéey it am na kattan goo xam ne am doole goo xamante ne bu nit doon sàkku dara ci nit loola jafe mu diis ma ko wa rabbul kaxbati bu ma ko defalee maanaam kooka dana dikk lam bëgg nam ko bëggee noonu la koy defalee am nañ ci ñoo xam ne sax buñ koy def dañ cay boole ay jooy nel benn ma daal di ñëw ci nopp dangaa bëgg a nopp sa jabar wala yow jigéen dangaa bëgg a nopp
fa jëkkër wala ñaar ñoo xam ne dañoo nekk ci ab relation te faratalal ko bu dee farata la li ma ciy def jëraluma ma tëj sama buntu li ëpp ci sëriñ si ñi mu ñoo jël weexalug nopp mënuñu ko ndax magum jëm mu ne nangam day bëgguma ko nga ne ko da nga koy bëgg loolu ku ne xam na ne am na lu mu laaj ci kattan ak doole loola nag day laaj nit ki xam yoon wi ba noppi am na lu ñuy wax rakkul hakim ku ko xamut mënoo nopp képp ku ko xam jéggi nga nopp 24 heures rek nopp 48 heures rek nopp 72 heures nit ki da lay woo wax la soxlaam léegi nga faj ko léegi wax ji jeex li wérta woon mooy képp koo xam ne bëgg ngaa nopp nit tafaratal ko ndax mënta ñàkk mag ñi dañ daan wax ne jigéen dañ koy téye ci kër comme ni ñuy téye ak jur ci kër ndax seeni xel dafa rëyut te lépp loo def ci ñoom ci fukki at ak juróom waaye mën naa yow yàqal la ko ci fukki minute ak juróom wala mu bàyyil la ci virus boo xam ne balaa dañ rek nga sonn surtout moodu yi ñi ngi daj ci seen jabar yi lu méttee métti xam nga yow bëgg jigéen fii ci réewum Sénégal mi yóbbu ko bitim réew fayal ko njàngam wutal koy këyit defal ko la mu war a def lépp mu jàng ba yeggal ba am liggéey ba lu takk desu ca mu wor wala nga takk ko ab diir mu tàmbali génne ay tànki bukki képp koo xam ne sa jabar def na la lu mel noonu boo ñëwee wax ma ko am na nu muy demee du ma yem sax ci ñaanal la ci waaye dama koy duma ndax loolu du dara lu weesu ak yabaate ak ak reewande ndaw sa jigéen saa bu defee loolu dañ koo war a duma ci bàttin dañ ko war a duma ci bàttin jigéen ja yelloo ñu koy yërëm ak di ko teralaka yëkkati kooka nekkut jigéen joo xamante ne day wor ay góor ak a def yu kenn xamut te moodu yii ñi ngi daj ci jigéen ñi lu bare bari gis nga moodu yii lu leen dal ñaar ñii ñoo leen ko teg mooy jigéen ñi ak sëriñ si sëriñ saa ngi lekk xaalisi moodu yi ci loo xam ne amuñu ci benn xam-xam démb ña doonoon ay uure dañ daan dem ëwi ña nekk ay tëgg dem tëggi ña nekk nekk laneen boo nee man kat damaa bëgg ku ma tëggal ñu ne la demal ca gaaye sant sàngam boo nee damaa bëgg ab uude ñu ne la demal ca gaaye sant nangam boo nee damaa bëgg ñaan lu yàlla wala damaa bëgg jàng alquran wala nangam ñu ne la demal ca gaaye sant nangam fu mel ni fi ma bokk man di mbaakool dëkk bu ñuy wax Kër Mañaaw Silla ku ne xam na ne démb ak bërki démb alquran dafa daan riir comme ni ay mbottu di riiree di ci jamonoy nawet ay kilifa daan fa ñëw di sàkko si alquran di sàkko si xam-xam ay buur daan fa ñëw di sàkko si pal léegi nag mbir mi jaxasoo na ba amatuñ identification ba mën a xam ni kii xam na dara wala kii xamul dara waaye lenn rek moo ci doy mooy yow sëriñ bi ngay ñaanloo bu fekkee ne am na xam-xam nee na li muy def man na ko na la defal ba nga gis nga fay ko xanaa loolu ku wóoluwut boppam man noonu lay liggéeyee man du ma toog fii naan man naag mënuma dangaa am soxla ñëw ci man di ma ñaan loo laajuma la dara lu dul ne da nga fay indi ñaari soxla yi mooy dangaa am rab bëgg ku la ca ñaanal rab moom xaalis laa ciy laaj ndax daa diis te daa am lu ci war ci ay sarax yoo xam ne man maa koy def ngir fànqal sama bopp lor ji ci ne lu ko mooy bu ma la fajee ba nga wér nga dofloo sama doom wala nga dofloo sama famille ba ca dolli ko mooy xalwatu nga xam ne day laaj ma dagg sama xarakaat yëpp sama activité yëpp tëj sama buntu pour nekk ci yow lu dul ñaar yii ku ko soxla ci mbirum ñaan yàlla boo dikkee ñaari dërëm du ma la ko laaj dégg nga waaye faw ñu xàmmee ndax ñi may woo di ma booleeg sëriñ si bari na lool te ñëpp nii may def la ñuy def sol mbubb mu jot kaalaw toog di wax te it jamono weesu na nit lépp lu mu bëgg day dox ak tànkam ngir loola mën a faju bu njëkk da nga daan bind nit ab leetar su ngir wax ko sa soxla wala nga dawal sa fas ba yegg léegi da ngay jël sa téléphone taal sa connexion même bu fekkoon daa nekk ba Europe da ngay wax jox ko mu wax delloo la noonu nag la lépp wëlbatikoo waaye wëlbatikoo na wër te tee nit ñi xam fa ñuy teg seen tànk sëriñ si génn ci internet bi ñu xam daraa ngi ci waaye ñu xamut ñu am na ci ñoo xam ne aayab alxuraan képp buñ ko waxoon nga rus dara xamuñu ko loolu nag maa ngi ciy liggéey bu am solo te insha allahu tabaraka wa taala bu ma ci sama borom defalee ndam dana jeex ndax métier mi mag ñi dañ cee nekkoon démb muy ak dëgg dig njub ñu daan ca fal di ca folli di ca dimbaliwaate léegi gone yi caaxaane nañ ko foowee ko ba kenn xamatut waaye nag li may wax nit ñi mooy ne leen
képp ku ci dem ci téeméeri sëriñ li nga bëgg amoo ko it bu mu tax nga jàpp ne ñaan yàlla dafay jóge sa borom ni mu garanté jant bi ba mee maa koy fenkal di ko soowal ba tey jii saa bu waree fenk saa bu waree soso saa bu nawetee dana taw ba mu tooy xëpp bu nooree mu téyem ndoxam ba mu wow koŋŋ baatin it noonu la ko fi sa borom bàyyee woon la jiitu moom rasulullah sallallahu alayhi wasallam ba ci suñ maam yeeg suñ bàyyi ba tey jii mi ngi fi ku ne ci càggante gi nag ne ci sàngara seeg jigéen ñeeg caaxaan yi doo ca mën a yegg loolu rek la nañ jàll ci leneen. macha allah kàddu yi rafet na Serigne Makhtar Sylla mbokk yi nga xam ne yéen a teewlu bu ko defee bu fekkee maanaam itteewoo na ngeen Serigne bi maanaam daal mu ngeen jokkoo ak moom ci li nga xam ne moo di numéro yi affiche noonu ci écran bi xam naa lu ñu guddal bala ñoo jeexal dinañ ñëw ci li nga xam ne moo di wàllum ubbeeku jamono ji xëy na am na si ñoo xam ne dañ ko yittewoo lool su ko defee nga baaxee ko ñi seetaan Serigne bi. ubbeeku dafa am solo ndax mooy tax nit ki mën a am xaalis bu baax wërsëg kenn ñàkk ko sama borom doomu aadama jumbi ne boo na daak ñetti xeeti wërsëg am na woo xam ne daana la boo sabablu dinaa la ko jox boo sabablu dinaa la ko jox bokk na ci la nga doon dundee ci sa biir waajuru jigéen bi nga ñëwee ci àddina oxygène bi ngay noyyu xel même la jox yu bëree bëri yoo xam ne dara waru ko ci sama borom moo ko war def ko te loolu yëpp wërsëg la am na yoo xamante ne nag dana la faaw da ngay sabablu doog cee jot moo tax nit ki bu jàngee ba def li mu war a def ba noppi ñu yóbbu ko mu jàngi métier wala mu wut ay këy dem tukki wala mu dem commerce ji wala mu defi dara loolu day sabablu ngir mën a am ñaari wërsëg yii moo wax nag am na wu leen ëpp fuuf yoo xam ne sama borom da ko def ci lu mel ni ak ngisee wékkal la ko fenn ne la lii ñaan yàlla képp mooy tax nga jot ci Sénégal nag boo ne ñaanal nit mu am xaalis ñu ne dem leen liggéey waaye yii may wërsëg juróom-benn la asbaabu rizqi sittatun tuxan tawakkulun salaatun sadaqa kadaka al istixfaaru wa taharruka te lépp mi ngi ci alxuraan ba ci njëkk mooy ragal yàlla wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasibu ak tawakkul mooy wakkilu ci yàlla wa man yatawakkal ala llahi fa huwa hasbuhu ak julli wa amur ahlaka bis salaati wastabir alayha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu lit taqwa ak saraxe wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khayru raziqina ak istixfar fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafaran yursi samaa alaykum midraaran wa yumdidukum bi amwaalin wa baniina wa yaj'al lakum janaatin wa yaj'al lakum anhaar ba leen jeexal nag mooy maanaam li nga xam ne moom mooy liggéey nga xam ne moo mujj ci yi maye xaalis ñaata nit nga gis ñoo xam ne liñ yor ci doole nañ nangoo liggéey nangoo teel xëy nangoo guddee wàcc te ka ñuy liggéeyal nit ku néew doole lay doon ku ñàkk kattan te lu néew te la muy am ca lay comp di leen jox gannaaw bu saa borom séddalee wërsëg yi ba pare def kii mu woomal def kii mu néewal luy yokk wërsëg dafa am comme mi nga xamee ne luy yokk dig dafa am fi ne am na ndomba goo xam ne maa ngi koy liggéey képp ku ko jëfandikoo maanaam faw da nga dund juróom-ñeent fukki at ak ñaar 92 ans loolu nit mënu ci dara waxoon naa ko waxati kon ndomba gi ci sëñ Mor Mbaye Cissé mu baax ma la bàyyee ko moo ko jox koo xam ne waajur la ci man ma tërbiyewu ko ba jot ci maanaam boo ko takkee da nga dund juróom-ñeent fukki at ak ñaar ku wërta dund juróom-ñeent fukki at ak ñaar doo ko takk bokk na ci li muy àndal derub giléem bu jigéen mboolem borom ñeenti tànk yi giléem moo ci gën a dëgër giléem it gu jigéen nga moo ci gën a dëgër ak xasum xay moo gën a dëgër ci garab yi dàq cee gudd fan te tamit ba ca gën a gudd fan la ca gën a dëgëraat te dàq cee gudd fan mooy xas mi am na yuñ koy booleel ci biir alxuraanul karim képp ku ko jëfandikoo maanaam ak yoo xamante ne même bu nit tawatoon ba docteur yi xool ko bay yàccal ca ba ne day dee billaahi wal kitaab bi bu ko jëfandikoo maanaam bu nërte amuk wér du ko jëfandikoo nga xam ne tawat ju mën a dal nit ci àdduna ba ci yi nga xam ne maanaam docteur yi mënuñu koo saafara alxuraan da koy saafara wa idaa maritu fa huwa yashfini qul huwa lillahi wa shifaa te yàlla moo xam ne maa farratnaa fil kitaabi min shay'in dara bàyyiwuma ko ci téere bi ku gëmut waxi sama borom subhaanahu wa taala ñun gëm nañu ko téere bi daal danañ ci fal danañ ci folli danañ ci def danañ ci dindi lu dul dig bu jeex takk ba borom wala dee aajo du mën a jaaxal nit ci àdduna bu ñëwee wax ñu ko ñu jiital listixaar ko ñun duñ dugg ci mbir muñ xool ba xam ne mën nañ cee jëflanteeg moom seet moom yi nga xamante ne li ëpp ci réew mi xam nañu ma ci waxoon naa la bu yàgg ne la seet day néew maa ko dàq ci réew mi waaye jotaayee na maag lu ëpp junniy sëriñ yoo xam ne ñu naw lañu ci réew mii am na ci ñoo xam ne mat nañu ma wayjur waaye amu ci kenn koo xam ne ñeenaa la ci seet fii may waxee yow ci daara ji fii may waxee yow ay nit a ngi fi ñoo xam ne jàng si xam-xamu seet képp moo leen fi indi mboolem xeeti fànni seet yëpp nag moo xam xilmu ramlu la moo xam li nga xamante moom mooy xiraatul fanjaan la
moo xam xiraatul kaf bi la moo xam seet ci kaatu mariage la moo xam seet ci ndox la moo xam seet ci suuf la moo xam li si xaaroog fanaa noo la xam-xam yi ma la wax yëpp lu ci ne doyluwuma doon gi ma ko doon ci samay baay samay maam waaye damaa génn jàng ko ba xam ko ñëw toog di ci fal di ci folli te lii may wax nag balaa ko kenn linkaar na ko jar bu ba pare waaw kay. macha allah sëriñ bi kàddu yi rafet na ba tey yéen ñi nga xam ne yéen teewlu rek képp koo xam ne bëgg nga koo jot rek sëriñ bi mën nga wootee ci numéro yi affiché ci écran bi xam naa du ñu jeexal ci laaj la ci wàllum cat li nga xam ne jamono ji sonal nañu bëree bëri nga baaxee ko itam ñi lay seetaan. cat ak gàllankoor ñu bëree bëri moo rab li ñu yàqal nit amul lenn lu koy yàqal lu toll noonu bari na ñooñu rab a tax lu ñu yaakaar mu tas am na ñoo xam ne da leen a néewloo kàttan ba mënuñoo sëy ñoo ñi néew kàttan nag ku ci ñëw ci man danaa waxaale foofu sëriñ saa ngi dëbbu garabi pharmacie yi di ko jox nit ñi ñu koy naan ne dañuy yokk seen kàttan bu ci kenn naanati ay sumu ay naan ay garab yii la ñuy dëbb di ko jox nit ñi man kàttan du ma ci jox nit lu muy naan benn ci wóori laa yor boo xam ne nii la toll képp ku bëgg kattan di ko sàkk ci man boo ñëwee ma la ko jox nga takk ci sa géñoom digg sëy ba doyal tekki loolu man maa ko njëkk a wax fii loolu moom la ñuy wax quwwatul matin li nga wax sànq dafa doy waar dafa am ñoo xam dañuy jël ay garab pharmacie di ko dëbbu di ko jox nit ñi ci garabu kattan loolu kiimaan la de te loolu kenn waru koo def képp ko koy def xam nga ne yaa ngi koy yokk ay tawat nit ñëw ñaan loola ci kattan nga jël ay garab yi pharmacie yi am yoo ko booleel jox ko bu ko jëfandikoo am force yaakaar ne lii nga ko jox lu naturel la te fekk ne lii naturel ay yëf la ci da caa dugg bu ko jëfandikoo mu far doon saafara soo xam ne dafa jur jàngoora léegi nag mboolem xeeti néew kattan yooyu yëpp moo xam ñi nga xam ne seen yaram acide da cee bari moo xam ñi nga xam ne stress moo leen ko yóbbee waaye ñi ci ëpp rab moo ko sabab rab moomu am ñoo xam ne moo bënn seen loxo yii ba dara mënu cee toog am na ñoo xamante ne moo leen di tëral xale yu bari léegi dañuy judd duñ mën a wax wala seen conscience ñu dem ba am ñeenti at wala juróomi at wala juróom-ñaari at seen xel day mel ni ñooñu nañ leen andi ma faj leen ñooñu nañ leen andi ma faj leen ba ñu wér ñooñu paj gi ma leen di faj du ma ci laaj dara damay liggéeyal yàlla ci seen jëmm yi ak mboolem xeet yi nga xam ne mi ngi dal nit ci wàllum rab te cat di ko jur xanaa xamoo ne nit cat dana ko jural sax mu far am rab gàllankoor yëpp daanaka ñi ngi ci biir cat fii may waxee yow nii gàllankoor yëpp maanaam cat bu rëyul rek dafay semmal moom nga daan dégg mag ñi di wax naan day topp nit ba ci bàmmeelam képp ku mu dal insha allah tabaraka wa taala boo dikki am na ci loo xamante ne buñ lu ko liggéeyalee maanaam yooyu xam naa daal yiñ ciy liggéey bari na bari waay goo xam ne leeral gi sax daanaka du ko jar man damay faral di wax ne man du ma wax kenn kaay ñam ma li ma man mooy safal sama bopp ba kuma mas tàqamtiku ma li wér te wóor mooy wa rabbul kahbati ku aajoom nërta faju du jëflanteeg man ci mbir mu mën a doon insha allah tabaraka wa taala mbirum bayre nag bu ma ci laaj waxoon naa ko waxati ko bayre ñi may woo di ma ci ñaan loon nañ ko bàyyi du ma ko liggéey du ma liggéey bayre ndax gisaguma ba tey jii ci réew mi koo xam ne attan na bayre bi may liggéey liggéeyal naa ko ay kilifa yu mag ci réew mi ñuñ xamoon démb dikk ma leen koy defal avertise naa leen ñu sonal ma ca ma defal leen ko ba ma leen koy defalee réew mépp dégg leen seen carrière ëpput 6 mois am na ci ñoo xam ne seen carrière ëpput 1 an ndax bayre boobu nga gis ku ko mën a attan ci doole jim am képp ku ko jëfandikoo nit ñi di la tudd penku di la tudd sow di la tudd saalum di la tudd gànnaar loolu nit attanu ko bu dee bayre place am na bayre bu ñuy wax jaay ma képp ku ko am tey jaay moo xam da ngaa nekk bitim réew di jëflanteeg tubaab yi wala da ngaa nekk ci réew mi di commerçant wala koo mën a doon jaay ma rek bayre boo xam ne bayre doomu aadama la nag du ma ko liggéey bu dee ab baykat nga wala nga di musicien bëgg ko la defal bayre liggéeyu ma ko kooku moom man maa ci jël sama engagement yi bopp bàyyi ko ndax damaa gis li muy jur insha allah tabaraka wa taala xam naa sëñ bi sa kàddu gu mujj su ko defee ñu tàggoog mbokk yi sama kàddu gu mujj rek mooy di ñaan ci réew mi jàmm di ñaan la sunu borom lam diggee woon te yàlla lu mu diggee sax dana ko def waaye yàlla na ko gaawee yàlla na wallu réewum Sénégal la ma waxoon ne faqutiha daabirul qawmi alladina salamoo gaa yi nga xam ne dañoo tooñ danaa xotti seenu ginnaaw
loolu yàlla na ko yàlla gaawee yàlla na yàlla dammute yàlla na yàlla ëllëg yàlla na yàlla moo xam ñi nekk ci réewum Sénégal gii di fi indi lu dul jàmm di foowee nit ñi di jaay doole yàlla na yàlla jëflanteeg ñoom ci xudratoom yàlla na yàlla jëflanteeg ñoom ci xuwatoom sëriñ si métier mi nañ ko teg ci ak dëgg nga xam ne du ay caaxaan du ay fo mag ñi dañ caa nekkoon démb daan ca fal daan ca folli lasaraar mii waxuma laa faj aajooy nit ak dimbali doomu aadama yi ci nekk waaye ak wilaaya sax billahi wal kitaab bi manees na ko cee amee waaye ku ko seet loolu tegoo ko ci aw yoon doo xam loolu yàlla na suñu borom gën a dimbali te sàmm ñu saayir ak baatin addina ak àllaaxira fu jullit nekk ci Sénégal yàlla na am jàmm yàlla na jullit yëpp am jàmm bi jeexee rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. macha allah sëñ bi amoon nañu mbégte seq ak yow waxtaan ba tey ba dañoo jeexal yéen ñi nga xam ne yéenay teewul rek képp koo xam ne bëgg ngaa jokkoo ak moom numéro yi mi ngi affiché noonu ci barre écran bi su ko defee ngeen jokkoo ak moom seen aajo faju mu di Serigne Makhtar Sylla ñu fekk ko tey ci daaraam seqoon ak moom waxtaan xam naa jox leen dig daje beneen incha allah ci beneen yoon jaa ngi jëf ci topp gi.